bismillah. Kon bu ko defee ñu daal di ñëw ci Mawahibun Nafi' moom daal ci tënk rek li nga xam ne nii moom lañu war a topp. xam naa dañ koy jàng Daaru Muxti insha allah. waaye nag su ko defee li ñu njëkk wax rek mooy li ñu njëkk kii ko balaa ñuy tàmbali mooy maanaam ci biir leeral yi bu ñuy leeral léeg-léeg bu ñuy jël par benn ci tàmbaliment bi da nga dégg lu xaw mel ni lu diis loolu ñu wattandiku maanaam mel ni xeetu dóor la fekk maanaam arrêté kay bi mooy def noonu su ko defee loolu ñu bàyyi ñu koy wattandiku maanaam ñuy wattandiku dóoru njàng nga xam ne njàng bi da nga koy jàng rek ci baat su baat mu toll rek nga jàngee ko noonu waaye di wattandiku dóor baat nga xam ne doo topp téléphone bi wala li ngay dégg waaye heure bi rek mu ngay bàyyi xel bu baax a baax waaye léegi-léegi bu ñu jël par benn bu gisoo maanaam bu fekkee ne nga jël noonu di dem rek mën naa bañ a am waaye par benn noonu boo koy jël booy tàmbali rek mën naa xaw a mel ni lu xaw a diis loolu nañ koy wattandiku maanaam nga xam ne loolu bu mu ci dugal ñu dóor am njàng dóorum njàng nañ koy wattandiku bu baax. léegi su ko defee am na Daaru Muxti bi am na ñaari façon xeeti njàngin su ko defee nag bi nga xam ne moom tënkuñ ko maanaam jànguñ ko daanaka du jaar di ci jaar waaye dañuy jaar rek ci gàttal bi nga xam ne ni moom lañ fas yéene topp rek incha allah bu defee ñu bokk bàyyi xel bu baax incha allah ñu daal di tàmbali bismillah. comme bu dee wàllu daay bi dañuy naan rek bismillahi yanmulu ay bila manai walantihai. kon bu dee wàllu daaj moom noonu lay demee bismillah waaw nga xam ne noonu lay demee bismillahi yanmulu ay bila manahi lu tax ñu ne foofu am na ñaari xeeti njàngin foofu xabu ñetteel bi bokk na ci li gën a feeñ ak ku seetlu Daaru Muxti bi nga xam ne daanaka mu lañ daan baaxul dégg ci bu njëkk ba lañ daan jàng rek bila manahi waaye ak yeneen yoo xam ne daanaka du jërë daal waaye dañuy xam ne rek liñ tënk mooy bila manahi walantihai. kon xabu ñetteel bi mu lay def bila manahi xabu ñetteel moom détal rek walantihai loolu rek mooy doon kër bi. kon bi di wàllu daay bi nooy doon ba ci sax rim bi it noonu lañ koy jàngee nga xam ne moom benn njàng islaam ci rim bi moom noonu lay demee bismillahi yanmulu hay bila manahi walantihai waaw kon wàllu rim bi moom noonu lañ ko jëlee bismillahi yanmulu hay bila manahi walantihai. kon loolu mooy wàllu kene bi li ci wàllu yëkkati bi moom dañuy def rek قدر ما قلبي بالاقتداء
nekk na ci loo xam ne nii dana mat a bàyyi xel lool comme foofu xabu ñaareel boobu ci yëkkati bi dana am ab toni bu ndaw boo xam ne nii jar na bàyyi xel kon loolu mooy ci wàllu yëkkati bi mooy ci wàllu yëkkati bi léegi su ko defee kon dañuy daal di jàll rek ci samp bi mooy eeru ñetteel bi nga xam ne kon day am riim yëkkati samp bi ñëw samp moom am na ñaari façon mooy bi ñu njëkk a def moom mooy comme ni ñu riime rek loolu mooy sëñ njëkk bi ci wàllu samp bi nee mu am beneen xeeti sëñ ci samp bi am ni lañ koy jëlee su defee xabu ñaareel bi moom day def kon loolu mooy si ñaareel bi ci wàllu samp bi kon loolu mooy li nga xam ne nii moo aju ci wàllu maanaam air bu njëkk bi nga xam ne moom rim la am ak yëkkati su ko defee samp bi daal di ñëw kon loolu rek mooy doon li nga xam ne moo li ñu tënk ci wàllu woowu incha allah nga xam ne noonu la lañ koy bàyyee xel bu ko defee nag ñu dugg ci eeru ñaareel bi muy ñaareelu air bi deuxième air bi ci mun jëli saalik kon bu ko defee laaj ci wàllu deuxième air bi ne lañ koy kii rek mun jëli saalik mala jëli naasik jalil awaali an sirtiqaay mun
julli salik man jalli nasik foofu noonu lañ koy kiyee mun julli salik man jalli nasik man jalli nasik jalil lawalik jalil lawalik ñaari baax na comme wala waaye li ci am solo rek mooy moom day taal du rek jalil lawalik an sirtiqai kon loolu mooy kenu bi waaw mun julli salik man julli nasik jalil lawalik an sirtiqai kon foofu moom li ci am solo rek mooy bàyyi xel wëy yi maanaam ñi nga xam ne moo ci am ci wax xeetu wëy bàyyi ko xel bu baax a baax a baax mun julli salik man julli nasik jalil lawalik an sirtiqai kunum faqire jaburu kasire sidu akhiri baqi wiqai kon loolu mooy wàllu rim bi parce que dafa ñëw ci wàllu yëkkati bi wawal jaliya wawal jali maanaam nga xam ne doo def wawal jali nga xam ne duñ ko jàng noonu wawal jali waaye dañuy def wawal jali wawal jali waaw noonu ñu koy jàngee wawal jali ya wawal xafiya wawal xafiya waaw foofu mooy mën naa bàyyi xel baax wawal najiya wawal najiya lisil baqai kon lu mooy ci wàllu yëkkati bi wëy moo tax sàmm lool waaw mu jënteel yi lawul xitaabu lawu jawaabu lawu sawabu maridai waaw kon loolu mooy signe bu njëkk bi nga xam ne nii moo am ci wàllu yëkkati bi waaye su ko defee mu am beneen signe mooy moom ni ñu koy jëlee lawul bororo noonu la toftale lawul bororo waaye su ko defee moom foofu rek daanaka boo seetloo mooy sensé maanaam signe ñaareel bi moom foofu rek mooy sensé waaye li des ci béy bi yëpp comme ni ñu jëlee signe bu njëkk bi rek yëkkati bi noonu la ñu koy jëlee wax dañuy def lawul bororo law sororo talqawro badal qadai law khitabe bada matabe min kulli abi ma al madai kon loolu mooy jël ñaareel bi nga xam ne moo am ci yëkkati bi kon bu di wàllu yëkkati moom noonu lay demee waaw loolu rek mooy yëkkati bi incha allah léegi ñu bàyyi xel bu baax a baax su ko defee nag lu mel ni rim bi am na beneen xeetu signe boo xam ne wàccee lay doon waaw wàccee lay doon mooy bu ñu demee ci misaal la ka xawaare min lasil xalaa'iq laysa li saabiq wala li jaa'i
def من انصراف من انصراف شيء يواف عمن يخاف بعد التجاه من انصراف شيء يواف شيء يواف عمن يخاف بعد التجاه. kon njàng moom noonu lay toftaloo waaw kon ñu jël ci ay benn bu nekk rek ñu jël ci benn kii mi day من جل سالك من جل ناسي جال الوالي أنزر ارتقائي كل من فقير جبر كثير سيت أخيري باقي وقائي وهو الجلي وهو الغبي وهو النجي لذي البقاء له الختام له الجواب له الثواب مع ردائي له البرور له السرور الغفور بعد القضاء له كتابي بعد متابي من كل عاب مع المدائي لك خوارق من الخلائق ليس لسابق ولا لجائي. kon loolu mooy li nga xam ne nii mu aju ci wàllu deuxième heure bi nga xam ne moom loolu rek lañ koy jàngee loolu rek moo am ci xeeti njàng mi li am foofu. léegi kon mu des xeetu troisième heure bi kon ñu dugg ci ñetteelu heure bi incha allah moom waaw léegi moom troisième heure bi ba tey Daaru Muxti la waaye nag moom dafa am beneen heure boo xam ne nii maanaam noonu lañ ko tënkee ci biir Daaru Muxti la nag waaye beneen xeeti kii la boo xam ne xeetu njàngi la boo xam ne maanaam xaw naa wute tuuti rek xaw naa wute bi nga xam ne nii mooy bu njëkk ba te wute bi nag moom xaw naa feeñ lool sax waaw xaw naa feeñ lool nga xam ne ñaari njàngale yoo xam ne bokkul mooy bu njëkk ba ak bii nga xam ne nii moom lañ fas yéene tënk bokkul waaye yëpp ci biir Daaru Muxti la fu ñu ko jëlee nag maanaam mooy comme nii bu dee daaj bi moom dañ naan rek sooral lamine mal waxu ne nii jëlee sooral lamine mal lamine nga xam ne wuti naa bu njëkk ba nga xam ne bu njëkk moom dañ naan jàng sooral lamine mal ne mal xam nga wuti nag sooral lamine mal lami foofu boo seetloo njàng bi daanaka amul lenn lu ci wàcc lépp dafa tàllu rek dafa mel ni benn maanaam da ngaa ñëw rek kon ne nga xam ne daa mel ni amoon lenn daal loo koy jéem a taxaw wala kii seetloo sooral lamine mal lamine noonu lañ koy jàngee nga xam ne maanaam kii la bu sew boo xam ne ni boo ko kiiwul rek mën nga koo bañ a kii waaw nga xam noonu lañ koy jàngee ñu bàyyi xel bu baax
sural lamine mal mi mal so foofu noonu looy def waaye du def sural lamine du def noonu du wàcc maanaam du am wàcc sural lamine mal mi mal mine bu defee foofu ñu bàyyi xel bu baax a baax dawaat nañuy dëbbee fawqa lamine lil asfiya'i kon loolu mooy benn xeeti njàng mi maanaam dafa am ñaari xeeti njàng nag boo xam ne nii yëpp dafa bokk ci njàng mi waaye su ko defee boobu mooy bi nga xam ne nii mooy gën a am doole waaye su ko defee ñu bàyyi dana am ñu ko jël noo xam ne noonu lañ koy jëlee ñu bàyyi xel bu baax sural lamine mal lamine fawqa lamine lil asfiya'i mal lamine fawqa lamine lil asfiya'i waaw kon loolu mooy xeetu njàng mu njëkk mi kooku nag dañ koo tënk ci bu dee ci wàllu kuréel bi ñu ne gannaaw bu ñu génnee ci tënk bi nag ni ñu ko tënkee gannaaw bu ñu génnee sëriñ Abdou Khader ak sëriñ Omar ak sëriñ Ibrahima Tunkara ñi ci des ñëpp noonu la ñuy jàngee kon képp koo xam ne ni bokkoo ci ñett ñooñu rek na nga xam ne lii mooy sa air maanaam lii ngay jàngee soo bu ñu dajee rek yow lii mooy sa jàng lii nga war a indi malamine fawqa lamine lil asfiya'i kon yow jàppal ne loolu mooy sa air waaw malami waaw wàcc sural lamine malamine fawqa lamine lil asfiya'i madalala abdal ja bu defee nag maanaam ñi nga xam ne ñooy dëbbee foofu lu mat a bàyyi xel la maanaam benn wàcc waru faa feeñ benn xeeti wàcc waru faa feeñ wala wéy madalala loolu lay def di tàll bu baax nga xam ne nga ñëw rek jàll waaw loolu ñu bàyyi xel bu baax kon ñoom loolu mooy seen air sural lamine malamine fawqa lamine lil asfiya'i kon ñoom loolu la ñuy jàng léegi su ñu bàyyi xel mboolem ku topp ci kuréel gi daal te bokkoo ci ñett ñoom ñu wax xamal ne yow loolu nga war a jàng kon loolu mooy li nga xam ne moo nañ sax nga indi ko kon ñu ko defee ñu bàyyi xel bu baax léegi nag su ko defee am na loo xam ne moom daa war a ñëw ci njàng mi loolu moom dañoo tënk ne dañ koy féetale ñett ñoo xam ne ñoom loolu mooy doon seen njàng nga xam ne loolu la ñuy jàngee mooy sëñ Abdou Khader ak sëñ Omar ak sëñ Ibrahima Tunkara ñoom dañuy jàng sural lamine malamine fawqa lamine ñoom loolu mooy doon seen njàng malamine waaye foofu ba tey du def malamine wala yeneen xeeti wàcc yu dafa am maanaam nga xam ne xab bi yëpp day tàll amul leen lu ci wàcc malamine waaw loolu daal nga xam ne ñu loolu mooy seen jàng maanaam daal loolu lañ sax ci ñoom ñu indi ko sural lamine malamine fawqa lamine fawqa lamine lil asfiya'i kon daal boo seetloo jàng mi yëpp ci rim bi wuute bi mu ngi rek xabu ñaareel bi ak xabu ñetteel bi ku ci nekk am nga ne war a jàngee su ko defee nag noonu daal liñ ko tënkee ku ci nekk daal loolu lañ sàkku ci yow nga indi ko waaw malamine fawqa lamine sural lamine malamine fawqa lamine lil asfiya'i kon loolu mooy li nga xam ne nii moom la sëriñ Abdou Khader ak sëriñ Omar ak sëriñ Ibrahima Tunkara loolu lañ maanaam mooy li nga xam ne nii noonu loolu lañ sàkku ci ñoom maanaam mooy li ñu war a kii waaw li ñu war a yëkkati waaw loolu li ñu war a yëkkati incha allah su defee muy ñaari yoo xam ne day duggante loolu mooy li nga xam ne nañu ko tënkee waaw su ko defee nag gannaaw bu weesoo ñetti ñooñu ñeneen ñu des ci kuréel bi
ñoom moom dañuy tàllal rek su ko defee ñoom ñu bàyyi xel loolu waaw ñoom dañuy tàllal nga xam ne tàllal bi mooy seen xeeti jàng loolu kon su ko defee ñoom ñuy fonk loolu bu baax ku nekk daal li nga xam ne moom lañ tënk moom lañ tënkal ne loolu lañ sàkku ñu bokk tàmm ndax loolu tekkul dara lu dul bëgg rek seet li nga xam ne nii xëy na buñ ko defee danañ gis ne njàng mi dana duggante te it lépp dana def munaasaba dana yellante lool kon gannaaw bi ñu génnee ñetti ñooñu ñuy wax léegi tàmbalee ci sëriñ Cheikh Dieng ak sëriñ Khadim ak sëriñ Madi sëriñ Moussa ni ko noonu sëriñ Daouda sëriñ Mohamed Seck ak sëriñ Bassirou Cissé sëriñ Modou Yacine sëriñ Babou Sarr sëriñ Khadim Cissé waaw sëriñ Khadim Cissé kon ñooñu moom ñooy ñi nga xam ne ñooy jàng ak tàllal ñooy tàllal waaw ñoom ñooy tàllal kon ñooñu ñu bàyyi xel bu baax a baax waaw ñu bàyyi xel bu baax incha allah léegi kon loolu mooy bëri ci wàllu rim bi kon ñu ñëw ci wàllu yëkkati bi moom dañuy def rek moom ni ñu ko yëkkatee mooy moom tàmbali bi moom noonu lañ ko yëkkatee waaye dañuy ñëw def moom lay def day xaw am rës tuuti maanaam wàcc tuuti noonu mooy foofu moom xam boo na lay def ci yëkkati bi su kon ñu kon ne ci xabu ñetteel bi su defee ne am na loo xam ne mat na bàyyi xel ci xabu ñaareel bi mooy bi ñu ne noonu lay tegee maanaam du am di am leneen loo xam ne nii moom xeet daam jën lay doon loo xam ne du ci bokk waaye dañuy xam ne air bi carrément mooy noonu lay tegee foo lay yem su ko defee nag xam bi nga xam ne nii moo ci sës moom day ñëw dugg ko waaye nag moom ni ñu ko jëlee day xaw a tonni tamit tawlima bi mooy moom noonu ñu ko jëlee kon nga sal ne ñaar yooyu mooy yi nga xam ne nii mat naa sonn kooku nag moom ñëpp ci yem maanaam mboolem kuréel gi yëpp noonu lañ koy jëlee kon su ko defee ñu bàyyi xel ba xam ne lu mu yëkkati bi amul loolu moom su ko bu am dam ci lay doon waaye air bi dëgg-dëgg mooy kon ñu bàyyi xel loolu ak ñi nga xam ne ñoo ko war a jàng waaye ñi nga xam ne ba tey ñoo war a jël kon daal buñ seetloo tënk bi yaakaar na ni ñu ko waxee leer na kon li ci des mooy ku nekk nga xam li nga war a jàng nga bàyyi xel bu baax fexe mën ko indi ko yi nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo waaw ni nga xam ne noonu lañ ko sàkkoo kon lii mooy li nga xam ne nii moom lañ tënk ci heure yi nga xam ne nii moom lañ war a tàmbali incha allah ku ci nekk war ci bàyyi xel incha allah léegi kon ñu def ci yitte bu baax ba nga xam ne kenn ku nekk li ñu sàkku ci yow rek ni ñu ko sàkkoo ci yow nga indi ko ndax loolu mooy tax ñu mën a dëppoo ci lenn te it wutee du am
te loolu rek lañ soxla ci kuréel. bu leen fàtte abonné seen bi Taysiroul Assir TV ndax nga xam ne vidéo bi ñu dugal la dina bëgg ñu kenn ko jot te li ci gën ñoo nag mooy abonné bu gratuit la doo ci fay dara te loolu danañ yokk doole kon nag abonné leen te ngeen partage jërë ngeen jëf.